gannaaw loolu nag mbokk yi ma bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci li ñuy dëgmal nag ndax moom nee na day waxtaan ak askan wi ëllëg koo xam ne faat nañu ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay bakkan ci ñi nga xam ne yaa leen yilif ba léegi ngi yeyoo yàbbi ci massaw woo seeni waajur waxook Sénégalais yi ba tey jii mu naan day génn di def discours politique maanaam wax ci mbirum candidature ba tey waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tombe ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel nga xam ne seen lépp dil la ak luubal ak complot foog ni askan wi nërmelu nañ xamuñu bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu jaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina métti waat trop ci ñu moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na kenn mëntu ko nax dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politiquer ci jamono bàyyi ba jamono maam sax ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2023 noonu la ñu war a mën a continuer politique mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddoo réew mi seen yoon newul ci askan wi mënoon nañu reyante mënoon nañu saagante mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddoo réew mi ñu daje waat naxante ñu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am bàyyi waat ndaw ñi ñu nekk seen coono bàyyi waat waajur yi ñu nekk seen coono bàyyi waat réew mi muy nërmeelu ñu gën a ñëw gën a perpétuer gën a saxal système bi fi ne woon mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew est-ce que loolu dinañ ko nangu lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ne tappale la ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam ñu waroon accompagner ndaw ñi tey ñoom ñooy dem di daje di complot ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi pourtant téeméer boo jël ci réew mi juróom ñaar fukk yi ay ndaw lañu est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place réew dafa am fu muy toll fulla moo koy motal ak fit ak jom ak bëgg sa réew te xam naa ne mi ngi ci yéen ndaw ñi lu mu mun a wax suba benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee na ñu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum 3e mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña nañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mën nga bokk loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu ay mag yu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul fenul reyul violewul waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population est-ce que war nañ koo nangu ñu au nom de quoi premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la mooy les fameuses rencontres de minuit ku nekk di raser mur yi ñi dem Mermoz ñi dem Palais ñi recevoir ay émissaires ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser naka la ñuy def ba génne ko ci peuple ba du niroog dir ñu ne nañ dem def dialogue national bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu waxtaan nañu déggoo nañu li loolu mooy woon deuxième partie bi troisième partie bi mooy lii président de la république ne léegi comme loolu yëpp am na dinaa génn nag wax ak askan wi dinaa dellu si wax bi léegi quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué assemblée nationale d'urgence
procédure d'urgence gaaw leen génn lii dafa yàkkamti pour la ñu tënk ñoom ci seen deal ñu voté ko rapidement assemblée nationale comme am nañu majorité boo leen boole ñoom ñu bokk deal bi yëpp am nañu majorité peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi ñu dem gaaw voté loolu ne waaw institution yi marché na assemblée voté na pouvoir exécutif proposé na assemblée voté kon daal fii amul dara lu ñu fi wax lii moo nekk di am fi mu toll nii nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mën a doon ma bëgg nag ñu bañ a tombé ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri dañ ma doon bàyyil ba mu wax nga doog a wax man leen déedéet man li ma bëgg a wax askan wi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaari mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba